matière de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. ku mbokk internet Média Plus 221 ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay fépp fu waay nekk ñu ngi lay ziar ñu ngi fii tey ci groupe ISMI Institut supérieur de management et d'informatique bi nga xam ne mu ngi fii ci Keur Massar ci côté Gaara Ndiaga Ndiaye bi tey nag ñu ñëw ci biir école bi fekk fii étudiants yi ñu toog di waajal seen benn ndogu quoi dañ koy faral di ko def chaque année ñu ngi toog benn étudiante ni yu jël ko taataan ay kàddoom waxtaan ak moom lu waral ndogu bi ak nan lañ ko waajee ak lépp. Penda Sall étudiante ISMI tey dañoo fi ñëwoon nag organiser benn ndogu bi lu tax ñu organiser ko mooy des fois ñu bëri dañuy wàcc mais dañuy naaj a yegg seen kër wala embouteillage bi nag leen duñ fa mën a gaaw a yegg ndogu bi nag depuis suba ba léegi ñoo ngi fi tàmbali nañ liggéey bi suba mais groupe bi. école bi macha allah jàppale nañ bu baax a baax ci ndogu bi cotisé nañ élèves bi cotisé nañ directeur bi aussi def na ci la ci mën ak ñu nekk ci ginnaawam cotisé nañ jox nañ ñu dimbali ñu dañ koo def rien que pour dimbali ñoo xamante ni dañuy guddee wàcc heure bi danañ ko may ak et tout loolu moo tax ñu organiser ko. Je m'appelle Seynabou Ba je fais la 3e année tey dañoo organiser woon ndogu tey pour. ñuy guddee waa ci école ISMI Keur Massar la nekk kii ci Keur Massar lañ ko organisé ñooñu invité nañ ñëpp pour ñu xam ne école bu baax la daal. seen biir yéen dañoo cotiser suñu biir ku nekk daa cotiser prof yi jàppale nañ tamit école bi tamit jàppale nañu surtout directeur bi macha allah baax na yërëm na élèves yi ñëpp daal parce que daal lépp c'est normal tout est nickel. maanaam benn yi daal xéwal yi lépp am na. waaw lépp am na yan façon plat ngeen door tey. tey def nañu ay poulet ji ci sandwich ak gratin ak frites yëpp mu ngi ci biir sauce yi neex na lépp neex na. macha allah tey fii moom du yomb. après bisaab yëpp dara du yomb tey lépp nickel nice. am na ñoo xamante ne dañu guddee wàcc am na ñoo xamante ne heure ndogu du leen fekk seen kër en plus tamit am na ñoo xamante ne amuñ sa luñ ndogoo. dañoo organiser ndogu suñu directeur bi jàppale ñu si waaw ci kanam incha allah rabbi ñu génn servi ko ci mbedd bi. idée bi rafet na torop rafet na nice na wax dëgg neex yaa na xale yi ndaw ñoo ko diriger ku nekk def sa xalaat joxe li nga am boole kook xool bu rafet nag ma leen di ñaan liñ mën ren déwén yàlla na duubul. déwén yaa na duubu ñu def ko ba ñëpp xaj ci incha allahu. waaw weeru koor lépp lu ci waay def rek lu baax nga def parce que rawati nit ñi woor ba ngoon heure dog ngeen def lu mel ne xeeti mbaax yi fas yéene ko jox jaamu yàlla yi dañuy ñaar rek yal na yokku yal na yàlla yokku aussi vraiment lu rafet la quoi lu rafet dañ koy rafetlu macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala fekkee moo nu ci boole gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci sangay Seydina Muhammad ñu ngi leen di sant di leen gërëm. da leen ñaanal yàlla ni dara taxu ci barke subhanahu wa taala la ngeen mën ren yàlla ngeen ko mën ay déwéni déwén ndax lii ngeen di def da ko berndeel da ko jox jaamu yàlla yi yàlla bu mu réer ci yàlla noo ngee ñaan lii ngeen commencé
yal na dem bu mu doonaat ay nag ngeen koy rey fi ñëpp a jot ci ndax lii ngeen di liggéey ci jaamu yàlla yi lii na yàlla santaane lii na yonent bi santaane lii na Cheikh Tidiane santaane kilifa diine yi ñëpp ku nekk ma ngi ko rafetlu ndax yooyu nga amee da leexal jaamu yàlla yi da leen ko jox kon noo ngi leen di ñaanal yéen yal na leen yàlla kattanal jox leen a ngeen di joxee ci barke Seydina Muhammad spécial ndogu boo xamante ne vraiment suñu mbokk étudiants yi ak étudiantes yi ñoo ko organisé mu nekk acte boo xamante ne acte bu rafet la acte bu noble la parce que ku ne xam na ne weeru koor bu jotee ku ne day préparé xool nan nga mën a def ba ñëpp mën a gis seen bopp ci koor gi kon encore une fois di jaajëfal di rafetlu bu baax acte boo xamante ne vraiment étudiants yi taxaw nañ ko di ko rafetlu di leen ñaanal di wax ne rek vraiment. daaw lañ ko non depuis daaw jéeg je pense mais daaw moo nekkoon édition bu gën a mag bi léegi depuis daaw tamit daaw mu nekk édition boo xamante ni ñun ñëpp a ko def élèves yi ñoo doon cotiser boole aussi professeur bi ñu am waa direction yëpp ñu defar ay ndogu yoo xamante ne dañ ko def pour ñëpp dañu def pour xam nga dañu nekk si jamono boo xamante ne tu vois genre taxul mu demee noonu te lii je pense weerum koor moom loo ci def lu baax yàlla dala koy fay. ñu yàgg nañ ci social voilà donc nekk na structure boo xam ne mën nañ ko axé sur le socialisme on dirait tu vois et puis vu la qualité des formations et puis nu ñu traité étudiants yi donc c'est une structure 100% sociale quoi et puis ñu ñëw fekk fi lii wax dëgg yàlla on est juste ébahi et ému ci initiative bi parce que c'est un geste très noble.